daal di doori ak Barthélémy Dias njiital coalition sàmm sa kàddu moom nag dafa daal di amaloon tukki nemmeeku ci jàngu bi daal di jëlaale sax wala mu amaale prox ndoll ngir mën a daal di àddu ci gouvernement bu yees bi ci ni nag dañu daal di lajj gu mit te loolee nag pour ñu mën ko daal di defaraat il faut ñu def li nga xamante ne rek moom mooy opposition bi mën a am majorité ci assemblée nationale loolee nag moom moo mën a teg réew mi ci yoon loolee mooy kàddu yu Barthélémy Dias ñu teewlu ko. dox tànki mbokk tànki ay taalibe tànki jàmm comme ni ñu koy faral di def rek saa bu ñu amee ay élection dañuy daal di sol suñu ay dàll dem ci kër diine yëpp ñëw fi tamit ci jàngu bi ñëw sàkku si ay ñaan ñëw tamit sàkku si ay conseil ñëw tamit fësal suñu ay programme ak suñu yéene ci dëkk bi. heure bu may wax ak yéen nii ñu ngi fii effectivement fii ci bureau archevêque wante ci même waxtu bi am na beneen délégation bu nekk Cambérène te Babacar Mbengue di député maire Hann Bel-Air di diriger délégation boobu. objectif bi même objectif bi la mooy jox leen seen wàccuwaay sargal leen ñaanal leen yàlla nañ fi yàlla may wér ak wérle kattanal leen ndax ñu mën ñu tette. parce que yéene rek la ñu am ci Sénégal yéene boobu nag pour mën a doon daanaka foog mu am ay nit yu lay jàppale ay nit yu lay ñaanal ay nit yu lay xelal donc ma ànd tamit tey ak Marianne Gomis Marianne Alice Gomis nekk ci 14e position ci suñu liste nationale ànd tamit ak monsieur le maire Jean-Louis Ndiaye ñëw daal doon dox ci tànki mbokk tànki jàmm te am kontante lool ci ni ñu dalalee parce que ku xam Monseigneur dina xam ne ni Monseigneur wax dëgg yàlla Sénégal képp kese rek moo ko ñor te ñitu jàmm la te lu mu ñu digal mooy lépp lu ñu mënti def nañ ci jiital jàmm comme ni mu ko waxee kilifa diine yëpp kilifa aada yëpp lu ñuy ñaan yàlla saay bu ñu yeewoo mooy Sénégal na fi jàmm sax donc moom tamit la ñuy fas yéene def nekk ci tànk yooyu dox jàmm. donc comme ni ngeen ko gisee jamono yi dëkk bi xaw na jaxasoo parce que am na fi ay nit yu tële te ci seen tële ñoom dañ jàpp ni seen stratégie yu tàppale yi mooy di jéem a woote jaay doole di jéem a noot nit ñi di jéem a xoqatal nit ñi loolu yëpp dañ koy ñaawlu te di sakku ci suñu mbokk yi suñu militants yi suñu sympathisants yi nañu moytu di daanu ci piège yu mel noonu parce que lu am ba am tey mooy askanu Sénégal ñu ngi commencé di yeewu ñu commencé di yeewu di gis di dégg te xam nañ bu baax a baax que dañ leen naxoon wante nag comme pesum kanam borom a koy fajal boppam le 17 novembre incha allah am nañ yaakaar ci askanu Sénégal ci ñu gëm Sénégal ak ëllëgu Sénégal man waxuma ak ci ñu nekk ci ay parparloo ñu nekk ci parparloo daanaka ñoom parparloo sax moo leen gën a ittee ëllëgu Sénégal xeetu nit yu mel noonu ñooñu sax di wax ak ñoom perte temps la parce que même ci alxuraan yéen ñëpp gisoon ngeen lan dafa prophète Mohammed paix et salut sur lui dan la waxoon nee na moom borom xel yi lay waxal waxul ak ay mala waxul ak ay dof borom xel yi lay waxal ñun nag ñu fas yéene def suñu kéem kàttan pour jéem a waxtaan ak borom xel yi ñu jàpp ni nag amuñu xel ñooñu leen yàlla may xolu muñ wante lu ma gëm mooy ñu ëpp ci ñun tey Sénégal lu leen ñor du Masamba du Madamba du suñu jëmm yi lu leen ñor mooy ñu mën leen dimbali ba ñoom seen loxo mën a jot seen ginnaaw. mu nekkoon kàddu yu Barthélémy Dias di njiital coalition sàmm sa kàddu waaye di maire bu Dakar amaloon tukki nemmeeku ci jàngu bi waaye yoxe li nga xam ne moom mooy xalaatam ci tolluwaay bi réew mi nees def ba coppite mën a daal di am. ñu waxit ci leneen ci lu soxal campagne yi nga xam ne rek moom moo daal di am ci campagne électorale ngir jëmoo ci les élections législatives yu ñu dëgmal Amadou Ba njiital coalition jàmm ak njëriñ moom nag ma nga woon foofee ca diwaanu Pout moom nag ma nga fay daal di yebbi la nga xam ne rek moom mooy mbëbëtam fii ci Sénégal ci bu fekkee daañu leen jox li nga xam ne rek moom mooy majorité ca assemblée nationale Amadou Ba ñu teewlu ko ci leeral. damay jël politicien teg fële jéem a xool askan bi li ñu soxla nga ut ci ay tontu xool fan ngay jaar ba mën ko saafara Pout mën naa jariñ Dakar jariñ Thiès Pout xam nañ ni Carrefour la romb fii
lu daanaka lu jaadu la xëy na autoroute bi dina am lu mu soppi ci trafic bi kon foog ñu xalaat ci yenn point yoo xam ne ci biir autoroute bi surtout aire de repos yi ñu mën leen ko organiser ngeen mën di fa daan seen doole la nga xam ne day wàññeeku ci trafic bi fii ngeen am ko ci boor boobu bu ngeen seetloo man yéen rek laay xalaat fu ñu romb ci Sénégal sama yitte mooy ni ñuy def ba ni askan wi di dundee gën a ñoom gën a rafet gën a baax xam naa ni pour di fiy liggéey notamment jigéen ñu baax ñi nga xam ni ñu ngi ci commerce bi ñooñu dolli seen financement jaadu na li tax ma fonk jigéen ñi dañ ñoo jur di suñu soxla ëpp nag yërmande góor ñi man gisaguma ku jàpp ne woy sama baay woy sama ndey mi ngay wax gisaguma loolu ki ngay woo nag mooy ki ëpp ci yow yërmande na nga ko mën a fayee mooy ëpp am ci moom yërmande gis ni néew na doole nga dooleel ko ndax lu ngeen am ci kër yi ngeen ko jëmale kon dinañ ci taxaw fexe ba doole deer yokku parce que gisuñu fi lu bees malheureusement gisuñu ko te it naruñu koo def ci juróomi at yi kon li fi nekk nañu fexe mu gën a dox gën a doxal nag ñëpp gën a doxal ñëpp parce que moi je suis partisan de l'équité je suis partisan de la justice dama jàpp doomu Sénégal noo mënti mel ak foo mënti féete état daf la war a jàppale état warul def politique politicienne di wax kii laa àndal kii mooy sama mbokk kii mooy sama xarit loolu de man yàgg naa ko xeex bi may nekk ministre des finances dañ ma daan wax ni ñii ànduñu gouvernement pourtant ñu ngi sa biir cabinet keneen nit ko addu ci yooyu la campagne nga xam ne nag ci lañu daal di toll mooy Ousmane Sonko di njiital liste bu Pastef moom nag ma nga woon foofee ci diwaanu Sokone mu mel ni nag la mu daal di xam ne bokk na ci di dalal rek xelu askan wa nga xam ne ñoo fa daal di nekk ci lépp li nga xam ne rek ay jafe-jafe la ñu mën ko daal di saafara waaye di leen woo ngir ñu gën a daal di def ndànk ngir ñu mën a àndandoo tabax li nga xam ne moom mooy réew mi Ousmane Sonko ñu teewlu ko. yaakaar la lii kóolute la te nag dafa am lu ñu jàngal ci diine kóolute lu ñuy layoo la kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen fettali nag nii xanaa lu ñu mënut waaye lépp loo xam ne lu nit war a mën a def la ci xam-xamam ci kattanam ci dooleem ci alalam pour que la nga déglanteeg yéen ngeen gis résultat bi xam na ne incha allah suba ngoon bu dégg bëccëg ñu ngi ci loolu te ginnaaw yàlla mi ñu bind ñun ñëpp gisuma lu ñu mën a tere réaliser loolu ñu waxanteeg yéen lenn rek dañu bëgg ci yéen ba ci njëkk mooy saa suñu tourné nañ leen gis suñu wet noonee ñu ko amee woon ba ñuy nekk opposition ba nga xam ne seen taxawaay yéen rawatina jeunesse bi yéen a tax faagaagaluñu projet bii loolu la ñu bëggee tey bu ñu tollee ci phase yu war a appliquer lu ngeen doon def benn ngeen ko def téeméer
ñaareel bi ñu bëgg ci yéen mooy ànd ak tey ak dal ndax nag yéen ñii bu leen kenn gëmloo ni seen àdduna dafa war a sotti ci benn minute gis nga àdduna lu ñu parax paraxee rek baaxul lu ñu parax paraxee rek baaxul koo fi gis mu doon milliardaire te am ay milliards ci lu lew laa wax bëriwuñu waaye koo gis muy milliardaire te am milliard bu lew bu la waxee fi mu jaar bu muy nekk ndaw di dajale benn di jaay ki jënd ba ubbi boutique mag ba ubbi magasin noonu bay dem andi conteneur bu la koy waxee nga xam ni liggéey bu rëy la kon bu leen kenn gëmloo ni man damay wax toujours ni gis ngeen la ñu dénk sama yaay jële ay dambooñ bu ciy def liggéey bu mucc ayib ma nga def tàccul leen ma ko loolu ñu ko dénk xam naa ni bu ñuy def réforme yi ñu jëm lu ñu war a soppi tur bi la parce que ñu ngi ko tuddee délégation à l'entrepreneuriat rapide l'entrepreneuriat ne peut pas être rapide l'entrepreneuriat lu ñuy liggéey la ci temps bi commencé ko ci 100 000 francs yoo yor di liggéey ndànk-ndànk muy meññ doo taxawal entreprise bu dëgër waaye entreprise jooni teew boo ko gisee rek bu yàgg moo tax li may conseiller la jeunesse am ngeen président bu baax te maase ak yéen presque ndax président bu am ñeent fukki at ak ñeenti kooku gone la jub na am na xam-xam wóor na bëgg na réew mi am na programme bu baax am na projet bu baax am na premier ministre bu baax am na gouvernement bu baax ngeen war koo jox assemblée nationale bu baax loolu bu ngeen ko amee nag xam ne ni lenn moo ci des ànd ak moom ñuy liggéey di tabax di yëkkati mu jëm kaw te ngeen bañ a fàtte nag ni li ma wax keroog fële réew mi biñ ko fekkee dañu fekk gars yi gëse ko kàmb ba mu xóot réew moo xam ne nee nañ la bor bi boo koy natt ci li ñuy wax richesse su réew muy PIB bor bi tey daanaka soreetul 100%. li nga xam ne mooy li nga war a jéggaani muy déficit budgétaire bi ñoom ñu ne woon 4% la waaye bi ñu ñëwee ñun càmbar nekk te ëpp na 10%. kon ñoom ñun dañu foogoon ni ak ñoom ñi ñuy cuune yépp nag ñëpp xam nañ ne cuune rek waaye foogoon nañ ni ñun bu ñuy ñëw jël bâtiment bi xanaa nañ ko fekk sax rez-de-chaussée waaye nekk ne bâtiment bi mi 4e sous-sol kon liggéey bu rëy moo ñuy xaar ñun ñëpp. jiital parti Pastef Ousmane Sonko doon addu ci lu soxal askan wu nga xam ne rek ñoom ñoo nekk foofee ci Sokone di dalal seenum xel fi nees def ba réew mi mën a daal di soppeeku ci àndandoo bi nga xam ne nag war nañ ko daal di ànd ci ñëpp. ban député la ñu war a daal di yóbbu ci assemblée nationale loolee nag mooy cadre bi Pape Modou Fall nekk li nga xam ne rek moom mooy tête de liste nationale coalition républicaine sàmm suñu réew moom nag ma ngay daal di woo askanu Sénégal ngir ñu xool bu baax a baax mën a segg bu baax ñi nga xam ne rek ñoom la ñuy teg ci pencum ndawi réew mi Pape Modou Fall ñu teewlu ko. li ñu war a éviter mooy lancer un message à tous les Sénégalais mooy ñuy choisir wala ñuy fal. ñoo xamante ne nii buñ demee assemblée tamit xeexoo ak xuloo ak ñaayoo rek lañ fay yóbbu te loolu yaakaar naa ni bokk na ci li tax ñu tas assemblée bi passé muy 14e législature bi donc comme bokk na ci li ñuy bannir ñu tax ñu tas assemblée bi dissoudre ko bay def élection anticipée cela veut dire que même chose yi bu dee revenir avec les mêmes personnes et les mêmes députés cela veut dire bu ñu xaar benn yoon rupture am à l'assemblée te loolu day bloqué réew mi te day bloqué institution bi nga xamante ni mooy assemblée nationale donc kon en résumé la violence est à bannir looloo tax sax bokk na ci suñu programme nous disons non à la violence à l'Assemblée nationale mais nag mooy fàttali Sénégalais ni bu fekkente ni bu ñuy tànn dañuy tànn ñu arrogant bu fekkente ni bu ñuy tànn dañuy tànn ñoo xamante ni nii la yàlla xam doy na ci seeni waxin ak ci seen comportement physique
mais bu boobaa buñ tànnee député yooyu aussi luñ conséquence bi bu amee ëllëg assemblée nañ xam ne ñoom ñoo choisir ñoo xamante ne ni seen jikko lañ fa ñu wax ci li soxal kuréel gi ngànk imam yi ak prédicateurs yi ñoom nag daal dinañu amal ab janok taskatu xibaar ngir di woote jàmm ak dal fi nga xam moom mooy ci réew mi waaye di wax ci lu soxal nes def ba mën a daal di dimbali askan wa nekk ca Matam Bakkal ak li ko wër ci jafe-jafe yi nga xam ne rek ca la ñu daal di nekk imam Dame Ndiaye mooy njiit la ñu teewlu ko. élection dafa am solo élection ci l'islam contrairement ak ñu bëri niñ ko jàppe defe ne lu bon la wala lu ñu war a seexlu la au contraire ci l'islam élection seede la seede la boo xam ne l'islam dafay aaye ku ko nëbb ndax soo nekkee ci koñ bi nekk ci réew mi soxla ay député yoo xam ne dañuy wote ay loi yuy doxal réew mi wëlbatiku di taxawu nguur gi di seet ba xam mi ngi dox liñ ko doxloo wala déet responsabilité bu toll noonu su ñuy tànn ña fa dem nga xam ku gën a mat nga noppi ca yow da ngaa nëbbu seede te loolu dafa xaram kon élection du dara lu dul seede kooku na ko ñëpp xam muy lu am solo lu jara fonk ñun ñëpp mboolem ñun ñu bindu nañu dem jëli suñu carte te waajal ko ba bu jour élection bi ñëwee ñu dem élection seet suñu digganteeg suñu borom d'abord. incha allah Sénégal wax dëgg yàlla tàmm na élection moo tax ke fan yi dañoo am sax kersa ndax dañoo defoon ne Sénégal passé na xuloo xeex ak dóorante vraiment xaw ma lu ko fi indiwaat boobu seytaan lu ko fi indiwaat waaye lu jar teg ci suuf la ñu nu neen la te kenn mënut a wax ba ndax nit ñi xas nañ yow c'est fini incha allah fi mu ne Sénégal dox dëgg rek wala toog tappale yi jeex na jaaxaan day jeex incha allah kon vraiment nañ jël suñu sago dal bu baax a baax yéenante jàmm kenn ku ne waajal élection yi bu élection yi jotee nga dem ki nga jàpp ne moo gën assemblée nga wotel kaddu imam Dame Ndiaye moom mi nga xam ne rek moo jiite kuréel gi ngànk imam yi ak prédicateurs yi di woo jàmm ak dal ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy woy politique yi ci élection législative yi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal ñu wax ci leneen ci ñetteelu phase programme d'éclairage bi nga xam ne rek mooy bu localité yi ñii di waa Boutout nekk ca Ziguinchor foofee nag lañ fa daal di jëfandikoo toll na ci fanweer ak junni cay lampadaire yoo xam ne nag jot nañ ko fa daal di def loolee nekk ab liggéey boo xam ni ANER moo ko daal di amal waaye it la ñu bëggaat bokk na ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett yoo xam ne nag cay commune daañu fexe ba mën ko daal di leeral reportage RTS. Boutout di benn village bu bokk ci commune Niaguis la centrale bi ravitaillé Ziguinchor ci électricité nekk tey nag village bi accueillir lancement wu troisième phase du programme d'éclairage public solaire ci phase bi weesu nag commune Niaguis jotoon na am lu tolloog 300 lampadaires yuñ ko defal 493 communes jot nañ bénéficier wu ci ñaari phase yi njëkk yi ci réew mi yépp ci troisième phase bi nag lu tolloog 150 000 lampadaires solaires war nañ leen taxawal loolu nag dina tax ba état bi ak collectivité yi seeni ay facture électricité wàññeeku bu baax. troisième phase bii ANER di lancé ñu ne nañ ko tàllal ci dëkk yi nga xam ne jàpp nañu bu fa duggee dina mën a permettre d'abord suñu collectivités territoriales yi li ñu waroon a jël di ko fay ci courant ñu doxal ko jëmale ko ci yeneen bëgg askan wi ndax ñëpp xam nañ ni daanu dajul suuf mais du yam ci ñoom suñuy jigéen yi nga xamante ni bii ñu ngi xëy di topp mbedd yi. ci fajar gi ci sedd bi ci lëndëm bi ñu mën leen taalal ay lamp seen xel mën a dal ñu dox seen liggéey yi ñu mu waree ñu wax ni tailleur bi menuisier bi mécanicien bi képp ku sa jot may nga bëgg a liggéey ci bu jant sooyee na lamp yi tàkk fekk la fa nga nekk ngir nga mën a yeggali sa liggéey ci anam mu doy sa xel anam mu doy sa xalaat. lampadaires solaires yi ci réew mi fii lañ leen di defaree loolooy tax bu programme bi di yegg. lu tolloog 27 000 emplois dinañ ci juddoo programme d'électrification bi ANER moo ko yor mu nekk nag lu am solo ci politique bi état bi teg. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk wërsëg yi nga xam ni mooy meññe ci état dafa war a baawaan saawaan yegg ci bépp sénégalais ak fu mu mën ci dëkk seetuñu nu mu sant seetuñu nu mu tudd seetuñu fu mu dëkk seetuñu nu mu am seetuñu lan la gëm na doon doomu Sénégal kese.
bu weesoo 137 000 lampadaires yi nga xam ni jot nañ leen a taxawal troisième phase bi li mu bëgg mooy yokk ci yeneen 150 000 objectifu programme bi nag mooy lu tolloog 553 communes ci réew mi yëpp ñu boole leen ci. mu nekkoon kàddu jëwriñ bi yor wàllu mine ak énergie Birame Souleye Diop doon àddu ci lampadaires yi nga xam rek daanaka bëgg nañu mu daj ci nga xamante ni moom mooy ci Sénégal. ñu wax ci leneen muy liggéeykatu XLS yi nga xam ne nag dañu leen daal di licencier ñoom nag jàpp nañ ni loolee teguwul ci yoon mu mel ni nag limb daanaka ëpp na 100 personnes yoo xamante ni dal nañ leen fay licencier ba tax ñu interpeller gouvernement bi ngir ñu dal di say àddu may mun a dem kenn la ci ñoom ñu teewlu ko. nekk benn entreprise boo xamante ne daa yëngu ci wàllum production poteau en béton yi am tamit benn entrepôt bu nekk aan bi jaay ay affaire de matériel réseau électrique Excelec nag temps yi dañoo indiloon ay licenciement mën nañ ko woowee noonu parce que dañoo def ay suppression de poste yooyu nit ñi dañ cee bokk mais dañoo bëri nous sommes plus de 100 personnes parce que Diamniadio licencié nañ fa ay 80 et quelques entrepôt bi nekk aan tamit ay vingtaine de personnes dañ fa licencié ñun nag lu ñuy ñaan mooy que ne nguur gi gëstu entreprise bi bu baax a baax parce que Excelec moom vraiment sonn nañ si lii dafa durer si Excelec yàgg nañoo daj ay injustice yu mel nii mais bii pas moom da see raw licencier ay nit sans pour autant que nit ñi am ay délégué de personnel ñi leen représenté si kii pour mën a xeex nit ñi am seeni droit dañoo ñëw rek jékki-jékki indi ñu ay notification comme quoi que ne dañoo def ay suppression de poste te je pense que loolu moom du yoon dañu waroon def mooy créer ay délégué de personnel nit ñi concerté wu xool ni ñuy wàññee nit ñi mais pas xëy un bon jour rek ñëw indi ñu ay notification comme quoi que dañoo supprimer seen poste supprimer sa poste ba pare jox poste boobu keneen loolu moom defe naa ne dafa doy waar sans pour autant parler des congés yoo xamante ne nekk nañ si entreprise bi des congés non payés yi ñu am ci entreprise boo xamante ne mosoo si am benn avantage lu ci mel ni ay IPRES ay caisse de sécurité sociale loolu yëpp mosuñu koo am ci entreprise bi ku ci mosoon signé contrat benn yoon signé waatoo ko man mii bi ma ñëwee si entreprise bi ba tey première fois bi benn yoon laa mos a signé sama contrat signé waatoo ma ko. mu nekkoon liggéeykat yu Excelec ya nga xam ne nag mer bu futt rek la ñu daal di def jëmale ko seen njiit yooyu nga xam ne dañu daal di xëy rek dàq fa lim bu takk boo xam ne ñoom dañu daal di jàpp ni teguñ ko ci yoon. juróom-ñetti waxtu doftal ñaar fukki simili ak juróom-benn dañuy tàbbi ci xibaari tàggat yaram yi kon dañ koy daal di doore rek foofee ca Tugal ak Capital One Cup ba nga xam nag mooy am foofee ca Angleterre mu mel ni nag ña nga daal di toll ci huitième de finale Southampton ak Stoke City Southampton moo ko daal di mujjee am ndam ci kawam ci score bu toll ci 3-2 ñi nga xam ne nag ñooy Brentford ak waa Sheffield Wednesday ñoom nag dañu daal di def match nul ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom ba ñu demee nag ci tiro bi ba ñii di wax Brentford ñoo daal di mujjee am ndam ci score bu toll ci 5-4 ñu daal di wax it ci Italie ak Serie A bi nga xam nag démb amoon na Cagliari yi dafa daal di mujjee daanu ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Bologne 2-0 ñii di waa Lis ñoom it dañu am ndam ci kaw ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Hellas Verona 1-0 lañu leen daal di dóor Milan AC ñii di waa Napoli nag dañ ko daal di fekki ba pare am ndam seen kaw ci score bu toll 2-0 ñu daal di wax ci Coupe du Roi bi nga xam ne rek mooy am ci Espagne ak li nga xam ne rek moom mooy résultat yi ñu daal di am démb daal di commencé ak nga xam ne ñoom ñooy CDC Villarreal ñi nga xam ne nag dañu daal di daanu maanaam nërmeelu ci kanam ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Rayo Vallecano ci score bu toll ci 5-0 ñii di waa SD Compostela ñoom it dañu daal di daanu rek ci kanamu Deportivo Alaves ci 1-0 ñii di waa Orange daal di am ndam ci kanam rek ñi nga xam ne ñoom ñooy Guijuelo ci 2-1 ñi di waa Real Valladolid daal di fekk ñi di waa Astur rek am ndam seen kaw ci score bu toll ci 4-1 Villarreal daal di duma yu metti ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Plans ci 6-1 Pape Gueye mel ni sax moo daal di dugal bii bu mujj ba ñi di waa Real Juan daal di nërmeelu ginnaaw rouge ba nga xam ne daal dinañ koy amee ci kanamu Cadiz ci 3-0
Real Saragosse am ndam ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy Hospitalet ci 5 buts à 1 ñi nga xam rek ñoom ñooy waa Racing Santander ñoom daal di fekk ñi nga xam rek ñoom ñooy Lanzarote daal di am ndam seen kaw ci score bu toll ci 4 buts à 3 ñu daal di wax it ci programme mu tey bi rek. ak foofee nga xam ni moom mooy ca Serie A ba ni lay daal di tëddee Empoli dina daal di dalal ñi di waa Inter de Milan bu 17h30 jotee ñi di waa Venezia daañu laale ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Udinese ci 17h30 jotee ñoom it Atlanta dalal ñi di waa AS Monza bu 19h45 jotee la match boobee di doon Juventus de Turin laale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Parme bu 19h45 jotee ñu daal di dem rek ca li nga xam ni moom mooy ca foofee ca Angleterre ba tey ca coupe ba nga xam ni daal dinañ koy door démb mel ni tey match it daal dinay am ci diggante ñii di waa Manchester United ak Leicester daañu laale bu 19h45 jotee ñii di waa Preston North End daañu dalal ñii di waa Arsenal bu 19h45 jotee Chelsea moom dina daal di fekk Newcastle ginnaaw ba nga xamee rek daal dinañuy laale ci week-end bi passé ba Chelsea daal di am ndam ci kawam ci score bu toll di 2 buts à 1 ba ki nga xam ne rek voilà moom mooy Nicolas Jackson daal di dugaloon boobule match daañu ko amal tey bu 19h45 jotee ñi di waa Tottenham ak Manchester City daañu laale bu 20h15 jotee la match boobee di doon fàttali nag Tottenham googee fa la Pape Matar sax daal di nekk ñu wëyal ba tey rek ci Brighton bi nga xam ni dina daal di laale ak ñi di waa Liverpool bu 19h30 jotee Aston Villa day dalal ñi di waa Crystal Palace match boobee nag 19h45 lay daal di doon mel ni nag fii la ñuy daal di ndar képpe li nga xam ne moom mooy xibaaru tàggat yaram yi kon pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon naan di ci Kadj Mansour Diop. sama mel ne mbokk laa woo di seet nu mu def mu ni ma ñu ngi ci tool yi di deqi maanaam baykat bi nga xam ni jamono ji moom la politicien bi di dagaan ay kàddoom mu ngi deqi di war a xaar campagne agricole am nañu seen gerte meññ na am nañu seen gerte meññiwul ngooñ dong la ñu yaakaar te Sénégal war a am nu mu taxawee tool agriculture ñu war a saxal njëgu gerte gi bëkk démb ñu ni exportateur gerte yi dañoo mer parce que gouvernement bi dafa jël dogal ni kenn dootul exporter gerte gi fii Sénégal jëlul li mu soxla ba noppi bravo mu nekk décision bu ma tàccu ñëpp tàccu ko parce que mënuñu jël gerte gi du ko exporter te ñu ko yóbbu di ci jënd quantité 5000 defaraat ci beneen produit di ñu ko jaayee valeur 50000 war na dakk gerte gi li ci Sénégal di ñoral doyu ko sax bu fekkee def nañu transformation bi na mu jaadoo ñu war a taxawal ay petites et moyennes industries war a jàppale ndaw ñi ak ay financement waaye ndeysaan opposition comme pouvoir ñëpp ngi ci àll bi heureusement bi ñu amul sax président buy campagne nga xam ne moom mu ngi tukki di wuti ay partenaires di xool ni muy négocier comme ni mu ko présenté ci Arabie Saoudite projet yi ngand yi nga xam ne am nañu ko ngir ndaw ñi ak jigéen ñi mais surtout ci wàllu agriculture waaye tey wax leen ni ci gars yi ne ci opposition bi ku nekk ni bàkkoo may borom Dakar ku nekk ni bàkkoo mën ma am doole ku nekk ni naan xool leen ma ñii ñu ngi saaga ay gor ñu ngi saaga ay jullit ñii ñu ngi traité nit ñi ay nafeq ñii di traité nit ñi ñu gëmul dara ndax rek orientation politique bi nga xam ne demul nulle part di koy yàqu nekk ni yàqu interprétation yi ñaaw kàddu yi ngàñ yi tegu ci kaw nit ñi ñaaw te dara du ci dëgg li dëgg mooy ñu bàyyi xel développement bi ñu bëgg ci Sénégal te loolu mënut a am fii ak suñu ay démarche teguwul ci dëgg lan ngeen bëgg fi Sonko xool lay xool fi Barth xool lay xool fi benn politicien xool lay xool lan moo tax ana tey ci sa liberté ba nga juddoo ba mu wóor leen tey sa dund xaaj na caaxaan baaxul te dañu bëgg jël politique gu Sénégal teg ko ci wàllu caaxaan te yu mel noonu war naa dakk xam nga la mooy farata tey ngeen bàyyi xel bu baax ñi nga xamante ni bii ñooy askan wi lu ngeen leen mën a dooleele ba ñu génn ci guddi gi ñu nekk ñu ndaw ñu mën a amee ay béréb liggéeyukaay béykat yi ba ñu jaaxle ndaw ñu am ay petites et moyennes industries ndaw ñu contribuer ci développement au Sénégal am na ay politiciens yoo xam ne ay milliardaires lañ
lan lañu investir lan lañu financer ban projet lañu porter ngir dooleel ndaw ñi ci wàllu développement kañ la ñuy am askan wu yeewu pour mën a def face politiciens yi pour xamal leen ni bàyyi leen ñu ak suñu liberté bàyyi leen ñu ak suñu sañ-sañ bàyyi leen ñu xool fu ñu neex bu leen ñu yeew bu ci baat te loolu jot na mais yéen du nga ko mën a lijjanti nag li ngeen koy lijjantee mooy dem leen liggéey te nekk ci li ngeen nekk di xaar bi su élection ngeen def seen choix jamono jooju ku taxaw béykat bi ci àll bi gerteem ñor na ma commencé deqi amul machine amul jumtukaay amul kàttan amul doole xamul ñaata lay jaayee kilo gerte xamul ñaata lay jaayee saaku ngooñ ñu fi mujj dem ba compliqué te kenn du wax politiciens yi dëkk ku nekk sa ay militant dong ngay xool bu la arrangé nga tàcc loo leen nit bu la arrangé wu nga saaga loo leen nit ak yomb moo tax yow Sénégalais bi war nga xoolaat sa doole sa puissance ak sa existence ci biir société bi balaa ñu lay utiliser comme il les renarette. fi la ñuy dar keppee xibaar yi juróom-ñetti waxtu yi dañuy delloo leen ngi imam yi